yi ñuy seetaan ci seen chaîne digital Nosukai digital ñu ngi ñëwaat ak yéen ci toujours ci seen tutoriel access base de données ak access waaw defoon nañ table yi defoon nañ champs yi def nañ relation yi configurer champs yi yëpp def commencé enregistré ci biir base yi de manière simple maintenant dañuy ñëw ci formulaire bi nag mooy commencé tax ñu commencé mën a am lu benn interface boo xam ne ni mooy li nga xamante ni bu paree ba pare foofu la nit ñi di gis nga xamante ni ñi utiliser logiciel bi foofu la ñuy gis loolu mooy interface bi maintenant interface nag muy formulaire yi donc formulaire yi bu ñu koy defar dañuy commencé par exemple am na formulaire par exemple personne de manière simple ñu def créer l'onglet créer waaye créer boo liggéey créer nga dem formulaire nga cliquer ci formulaire boo cliquer ci formulaire voilà ça va prendre du temps un peu voilà donc formulaire bi ñëw créer na formulaire bi nii par défaut gis nga formulaire bi nii léegi formulaire bi bu la neex nga enregistré ko bu la neex nga continuer manipuler après nga enregistré de toute façon dina ñëw léegi yii yëpp ay outils la yoo xam ne mën nañ koo créer ci formulaire ay bouton ay texte ay bouton à cocher ay pièces voilà pièces attachées benn pièce jointée yëpp mën nañ koo dugal ci sunu base de données bi maintenant formulaire bi nag pour l'instant fii dañuy teg benn formulaire maintenant affichage mën nañu def fi mode affichage aussi mën na nekk mode page mode de création gis nga mode de création moo nekk nii mën na amaat aussi accueil affichage mode formulaire voyez donc pour l'instant bu fekkee gis nga nii pour maintenant dañuy defar ay bouton teg fi benn bouton enregistrer premier bouton donc créer mode création wala mode page léegi ñu teg fi benn bouton donc mën nañu jël bouton bi teg ko fii en mode page bu ñu neexee voilà par colonne la ñu def opération sur formulaire fekkee ci formulaire bi lañ ko bëgg a def opération sur enregistré bu fekkee dañu ko enregistré donc yëpp mën nga ko def donc opération sur enregistré nga xam ne pour valider enregistrement bi donc sauvegarder un enregistrement nga xam ne bu ñu bindee ñu enregistré ko cliquer donc fii nii ngay ñëw bu la neexee ñu def ci image en tout cas dañuy parcourir def image ci bouton bi nga xam image bouton dañuy télécharger benn image valider wala dara mais bu ñu neexee aussi ñu def ci texte en tout cas fii ngay tapé texte bi par exemple enregistré wala valider enregistré n'est-ce pas laa nga def valider fii donc bouton bi bokk lii après dinañ si ñëw bu ñu demee ba ci macro yi pour l'instant mën nañu def terminer voilà sun bouton mi ngi nii pare na maintenant bouton bu ngeen gisee ay sous forme de colonne la mën nañoo diminuer colonne bu mag bi bii nii colonne bii ci kaw bii mën nañoo diminuer colonne yi mais bon loolu benn affaire la après dinañ si ñëw voilà mën nañoo def nii gis ngeen wàññi partie bi nii wàññi ko nii gis nga n'est-ce pas donc partie bi aussi bon après dinañ ñëw maintenant mën nañu afficher aussi en mode feuille de données donc maintenant pour l'instant dañuy jéem a ajouter élément ak formulaire donc là damay cliquer fii pour mu vidéo nouvel enregistrement parce que amagum bouton buy effacer fii pour l'instant dañuy def nouveau parce que loolu ci macro yi lañ ko defee damay cliquer nouvel enregistrement léegi ma enregistré benn tur bu bees par exemple là mode formulaire voilà ma enregistré benn tur par exemple kii damay enregistré par exemple jaara par exemple jaara fekk bëgg ceeb jaara fekk bëgg ceeb dëkk ba ca bon na dëkk Ndar wala Saint-Louis voilà bon il peut habiter à Louga oui maintenant adresse donc là je mets KP12 par exemple voilà KP12 donc l'adresse seulement code postal je mets 412 et la numéro de téléphone là je mets bon 67 donc c'est un numéro comme ça que je mets donc voilà au hasard et là je vais cliquer sur valider pour l'enregistrer dans la base de données valider maintenant pour vérifier ça je vais cliquer dans la table personne vous voyez maintenant comme ñëwagul nii damay actualiser table bi voilà gis nga ni jaara enregistrement bi ñëw donc formulaire bi léegi marché na mi ngi enregistré normal donc maintenant ñu avancé ci yeneen formulaire par exemple ñu jël formulaire ñu tegaat beneen bouton d'abord donc mode page ou bien mode création dépend teg bouton fermer formulaire bi donc là teg opération sur formulaire la parce que formulaire la ñuy fermer quitter fermer un formulaire voilà et là on va mettre ça sur texte donc là je peux mettre fermer wala quitter fermer ou quitter ça dépend voilà là on va terminer donc bouton bi ñëw na léegi ñu affiché ko en mode formulaire voilà léegi cliquer ci fermer pour voir bouton bi il vous demande d'enregistrer oui
enregistrer le formulaire donc pour formulaire bi enregistré guñ ko mën naa cee def F de kanam pour dire formulaire personne rek voilà donc le formulaire est donc là je vais ouvrir le formulaire et là je vais fermer le formulaire voilà donc ça marche n'est-ce pas maintenant deuxième formulaire bi il y a d'autres choses à voir ci formulaire par exemple bu ñu jëlee formulaire personne wala formulaire lot wala vente par exemple formulaire vente gis ngeen vente fii ni mu mel fii ay numéro la ay achète maintenant bu ñu créé formulaire bi dañuy def numéro yi te defal ko numéro produit mu affiché fa nom produit loolu ci formulaire bi rek la ñu ko mën a def nga xam ne sooy enregistré yow au lieu nga ay numéro base données bi la woon pour création bi régulation bi mais boo koy def enregistré nom bi la war a gis donc loolu nu ñu koy créer donc là on va cliquer encore créer formulaire maintenant fii nii da ngay gis ñu def nom fii maintenant fii dañuy def par exemple mode affichage mode de création donc on va modifier ça ba nga xamante ni nom produit à la place de numéro nom bi mooy ñëw nuñ koy modifier ak bii nii nuñ koy modifier donc il faut ñu d'abord ñu créer benn requête bu ñuy récupérer nom bi requête boo xam ne dañuy lier numéro bi ak xam nga numéro bi fàttaliku leen ne mooy clé primaire mooy clé bi nga xamante ni mooy tax produit boobu rek nga mën a am muy numéro unique lay doon moom la ñuy rappeler donc il faut ñu créer def benn création de requête pour récupérer loolu création de requête voilà maintenant on va créer une requête qui nous permet de récupérer le nom des clients par exemple voilà nom propre donc il faut la personne nom per donc la requête bi ni ñu koy tuddee dañuy defar nom prénom après ñu def nom voilà nom ak numéro voilà pardon le téléphone sonne bon je vais couper ça pour l'instant voilà donc là je vais mettre ici numéro voilà numéro donc là maintenant je vais enregistrer cette requête là donc exécuter pour voir donc la requête marche damay jouer CTRL S pour enregistrer la requête et là je vais tudde la requête liste liste nom nom pour dire numéro liste nom et numéro personne donc personne voilà donc il faut nga xam ni nom yi pour dalay mën a parce que requêtes yi après day bari gis nga requêtes yi ni muy baree day tax nga mën a gis sa bopp maintenant ñu ñëwaat ci formulaire bi fii nii dañ koy def clic droit remplacer par def ko liste déroulante zone de liste déroulante voyez n'est-ce pas clic droit remplacer par zone de liste déroulante après ñëw ci propriété yi fii nii ñu def ko contenu source bi contenu bi lan la war doon requête bi ñu créé léegi la ñuy jël requête boobu moom la ñuy récupérer table requête lay doon parce que requête lay doon donc n'est-ce pas colonne liée mooy colonne bi nga xamante ni moom la numéro bi nekk numéro mooy code bi xam nga numéro unique bi moom mooy permettre nga récupérer information donc numéro boobu la ñuy def fii numéro colonne bi mooy 3 parce que boo xoolee fii ñetti code la 1 2 3 code bi numéro bii la ñuy récupérer numéro 3 1 2 3 moom la ñuy def fii kon numéro 3 suñ defee loolu rek donc mën nañoo ñëw fii def mode affichage voilà et là voyez donc da ngay gis ne léegi nom yi lay indi fii au lieu de numéro nom là on le répète ici la même chose nom acheteur donc les acheteurs non attends nom produit là c'est produit j'ai dama jaawal affaire yi fii produit moo fi war a nekk du donc mais acheteur donc là damay ñëwaat fii mode affichage par exemple mode de création fii laa ko waroon def donc clic droit remplacer par donc zone de liste déroulante ma def fii liste déroulante bi ma indi ko fii mu nekk nom personne voilà def colonne liée ma def ko 3 ici n'est-ce pas donc loolu la waroon doon maintenant deuxième bi bu ma paree dama koy indiwaat def ko personne donc voyez donc bii fii moo baax n'est-ce pas maintenant bii produit la war a doon donc je vais créer donc requête produit pour def la même chose donc création de requête def table produit cette fois-ci ma def liste non produit donc ma def liste fii nom et là numéro waaye ma enregistré CTRL S liste tiret nom produit n'est-ce pas voilà donc maintenant ñu ñëw si fii affiché ko en mode création ba pare ñëw ci produit nom produit mi ngi nii donc defoon nañ remplacer dañuy changer requête bi rek la ñuy changer fii donc requête liste nom produit table requête colonne liée cette fois-ci 2 la parce que bii 1 ak 2 la boo xoolee bii gis nga colonne liée numéro bi
bon exécuter mu xool voilà exécuter gis nga colonne 1 colonne 2 donc foofu tey colonne 2 colonne lié bi 2 lay doon donc léegi ñu ñëwaat ci table ci formulaire bi affiché ko en mode de formulaire nii waaye léegi produit yi ñëw na voilà normalement ici boo gisee bu ma bëggee enregistrer donc enregistrement bu bees damay cliquer donc mën naa teg bouton rappel bouton donc là je vais placer un bouton mode page peut-être voilà ma def bouton ici bouton valider n'est-ce pas ma def en opération sur enregistrement sauvegarder suivant ma def texte daal di envoyer def fii valider bu la neexee bouton bi yaa xool valider comme bouton valider suivant terminé n'est-ce pas am naa bouton valider donc ma affiché ko en mode formulaire léegi ma vider kii bi pour def nouvel enregistrement vider naa ko léegi gis ngeen damay def nom produit produit bi nga ban jënd da ngay jënd bon produit ngay jënd nga def laaj ko xool fii ci base de données bi nga pomme acheteur bi client bi fekk xam nga client moom da nga koy enregistrer sa base de données ba pare nga chercher nom client bi gis nga fii moom c'est sûr que doo juum donc nom client bi nga jël ko bon pourquoi ça bon peut-être que ci y a quelque chose qui voilà donc on verra après quantité nga def 20 par exemple et là le prix nga def 150 par exemple voilà validé date d'achat nga def date bu normale bi date d'aujourd'hui validé enregistrement bi donc envoyé nga ko donc da ngay ñëw ci table bi table vente nga def actualiser F5 gis nga mu dugal enregistrement bi maintenant pour l'instant ni nga ko gis mais donc ci enregistrement ci formulaire la ñu koy gisee donc fii nii requête bi donc voilà les requêtes table bi voilà donc ne lan moo desaat léegi table produit aussi man ñu def création formulaire am na lu ñu fa war a corriger def création formulaire gis nga boo gisee produit bu ñu ko créé ba pare da ngay def afficher en mode page gis nga liste kii ni muy affiché nii dañ koy def ba mu indi ko en mode kii liste déroulante là aussi on va le modifier en liste déroulante mode création on va faire cliquer ici sur le type clic droit remplacer par zone de liste déroulante loolu la nga siy def pour am zone liste après nga ñëw nii donc voilà bàyyi ko donc là léegi tu as la liste déroulante ici maintenant autre chose aussi mooy rafetal yeeg wàññi case bi donc mën nga demaat zone mode page bu la neexee nga def nii donc mode page ici là mën nañu def nii de réduire donc les éléments comme ça voilà comme ni nga ko soxla nii rek nga réduire ko nii donc après le reste donc là aussi mën nañ ko def un peu au milieu voyez donc voilà yooyu xool les noms aussi en mode création mën nañoo modifier numéro mën nga def numéro produit nom produit wala bon yaa xool nu la bindee nom produit voilà nom produit waaye donc yaa xool nu la neex nga bindee ko nom waaye on peut personnaliser le nom def nom mën nañu def aussi def produit fii quoi voilà vente de produit achat de produit donc les produits par exemple les produits voyez les produits maintenant autre chose aussi mën nga utiliser voilà les éléments comme ça bon yooyu on y viendra mën nga def benn remplissage voilà remplissage comme ça voilà ainsi de suite même fii aussi image mën ko def ainsi de suite n'est-ce pas donc je pense que pour premier ci formulaire yi mën ngeen a xool loolu entre temps après dinañ gën a ñëwaat ci yeneen ak macro yeeg ba moo xam logiciel bi après dina pare n'est-ce pas donc c'est ça maintenant ajouter leen donc bouton fii bouton enregistrer bouton quitter vous le faites sur l'eau vous faites la même manipulation sur l'eau ou bien on le fait ensemble sur l'eau aussi donc là l'eau création de formulaire l'eau donc on répète voilà donc là ce qu'on va faire c'est que fii on va produit là on va faire clic droit remplacer par c'est où ça là c'est bon on va mettre en mode affichage mode de création def produit ici clic droit remplacer par zone de liste déroulante bi aussi on fait remplacer par zone de liste déroulante n'est-ce pas remplacer par zone de liste déroulante fii la non fournisseur donc c'est pour les clients donc là donc dans ce cas tu vas prendre c'est les personnes tu prends requête pour personne
donc colonne pour les personnes c'est 3 parce que c'est 3 colonnes là-bas nga jël produit là def remplacé par là tu vas mettre colonne c'est les produits non produits et la colonne pour produit c'est 2 nga mettre 2 donc foofu pare na donc là nga affiché maintenant en mode nga affiché en mode page et voilà ça marche maintenant vous voyez ça marche ici donc voilà c'est ça donc vous allez mettre maintenant les boutons ici surtout aussi ngeen jéem a abonné ci page bi comme ça ngeen di jot suñuy tutoriel ndax bu jàllee bu jeexee dina ñëw si yeneen astuces yu am solo lool su ngeen ñu toppee di ngeen am ay compétence digitale parce que àdduna bi léegi compétence digitale laaj il faut ngeen am ay compétence digitale mën def seen activité si internet bi mën ko monnayer y a beaucoup de choses que vous pouvez faire et lii nii mën ngeen ko jàng rapidement demandé wul yenn connaissance yu metti yi te base de données yu bëri mën nga ko defar après da ngay am sa base de données bu normal ak say bouton def après bu ñu paree yëpp on va le fermer ah n'est-ce pas donc abonné leen ngeen commenter et aussi ngeen participer ci partage beeg yooyu noonu pour plus de visibilité merci beaucoup ñu ngi leen jox ndaje ci beneen tutoriel incha